Aleykum wa rahmatullah ñu ngi ziar bu wér tey jii di vendredi 14 mars 2025 ñoo fi seen teewlu njàngaleem Serigne Sam Mbaye waxtaan bu am solo ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñu soxla yi bare ñuy xëccoo xolam di ko xéewal ci lu koy lor ñu bare te mu leer ko ne mbindeef moom ci biir suuf rek la jëm ci suuf rek te képp ku dee rëccu ak loo farlu loo amul njàmbaar boo duggee ci biir bàmmeel da nga ne su doon léegi de am na fu ma jaaroon bu ma fa jaaraat te am na lu ma sàggane woon bu ma ca sàggan am na fu ma sonne woon bu ma sonn bu ma noppal kon ndax doomu aadama bi nag da nga ñëw ci sam kan sa bàmmeel boobu xam ne dara du la di kat mu sa gis daan waxtaane ci biir bu sa nekk taalibe loolu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daawul dañ di ko fàttali jaam ñi di wëlbati seen gis ak seen xalaat ak seen xol di jëmee ci loolu la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu yeete na ba tey fàtte jaam ñi ñu fàttali fu mu toll yooyu nekk ci seen kanam ndax ki ñu tuddee al murid mooy dono sakk sëriñ bi mooy dono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bi suñu borom ne inna allaha ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-jannata yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min allah fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawz al-'azim yàlla jënd na ci way gëm ñi seeni bakkan la jënd ak seeni alal maanaam seen deret ak seen alal mu jaay nañ ko àjjana ñuy xeex ci yoonu yàlla xeex bi di ñaar jihaad badani ak jihaadu nafsi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee jihaad bi nga xam ne da ngaa fab jeex amee sa gànnaay di xeex ca nooñee ngir bëgg a yëkkati baatub yàlla di wut yi nga mën gën a mën mu tuddee ko jihaad ju ndaw jihaad ji mu tuddee jihaad ju mag mooy jihaad bi ngay xeex ak sa bakkan bi ngay xeex ak seytaane bi ngay xeex ak bëgg adduna bi ngay xeex ak sa bànneex moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tuddee jihaad ju mag ji mooy jihaad ji gën a jafe mooy jiite xel doomu aadama kon saxaaba yi sëñ Tuubaa daf yonent ñu ci taal bi sëñ Tuubaa daf leen a mës a xamal ne leen ci saxaaba yi ngeen war a roy ndax ñooy seeni bàyyi ci diine loolu muy jamono ji nga xamee ne ba mu demee moom sëñ Tuubaa ba xam ne adduna ci boppam wan na gannaaw adduna ba adduna wan ko gannaaw adduna wan ko gannaaw bu mu yàgg mu dellu seeti di ko xiir ñu gën ko woon gannaaw mu dellu wala di ko gannaaw ba dellu seeti mooy jamono ji nga xamee ne su borom jaxase na ko doom soxna yi bu jubóotul ak ñoom mu jaxase ko ceddo yi bu jubóotul ak moom mu sa bañ seytaane fu mu toll mu sa bañ bànneex fu mu toll mu sa bañ nooflaay fu mu toll mu sa bañ nelaw yu bare ak bengaay fu mu toll keroog bis ba nga xamee ne atte bi toa bi ji atte loon ma jaxase ko maanaam buur boobu ñuy wax Lat Joor te moo doon ba xeexee Samba Sadio te ñu jàpp te ay jaam te ci bokkoon ci kàngami Lat Joor yi te jébbuñ ci Sëñ Tuubaa ne ko jaam yooyu na nga leen bàyyi ñu dem daal di firi àtte ba loolu xewee nag ca ba yi ci des daal di gis ne que Sëñ Tuubaa moom dafa xaraamal jaam yooyu jàppoon ci Samba Sadio te sa digg ngeen ko bataay yi waaye bi nga xamee ne loolu am na te ñoom ca ba ñu aajowoo gis Sëñ Tuubaa di ko laaj ndax li nga def ak li nga wax wet bi li nga xam ne sëriñ see ko àtte ba ceddo yi nga xam ne tuub nañu ak ñu tuub ñëpp ànd ci loolu nga dindi ko yow dañoo bëgg a xam ne foofu sukkandiku xam ngeen daje ba bi nga xamee ne jéem Lat Joor ak ma jaxane kale jéem nañoo génn ci Sëñ Tuubaa nanguwu ko yeneen yi mu daan yónnee ak lettre yi yëpp mu fi ceen nga walbatiku dox jëm ci moom lettre ba ci mujj daf ko xamal ne rus naa malaayka yi suñu borom yi di ma gis may jéggi ay jéego jëm ci buuru àdduna waaye bis fa nga xamee ne Lat Joor ànd naag ma jaxate kala ñuy tukki ba jaar ci dëkk bi Sëñ Tuubaa nekk mu fàttaliku moom Sëñ Tuubaa ne lan ma jaxate kala lu bon mës na ko xamal xarab te téere yi nee ñu man allamaka xarfan fa huwa mawlaaka te itam xaritu Mamour Anta Sali la woon mu sàmm wala réew woo tax mu jóg dem di wuyu ji ma jaxate kala
ba mu agsee te fekk ñu lal ni ak kàtt yi ba mu cee dugg ba mu cee toog mu toog fa suuf bi nga xam ne mu jaxate dala nee na Lat Joor suñu waa ji dee nii ba mu firee suñu àtte ba noppi jéem a daje moom mënu ñoo fexe ba toog ak moom tey jii nag yàlla dogal na lii ndax Sëñ Tuubaa bi mu toogee ba yàgg fàttali ko ne daañu defe ne kat Lat Joor ñee ko tax a jóg te moom waxoon na ne rus na malaayka yi jàll moom muy dox jëm ci buuru àddina mu daal di wax ci lamiñam ne leen ñoo kat ma jaxate tala yaa mu tax a jóg ndax doon la ziyaare ndax wóor yi nga am ak sama waajur ak xaraf yi nga ma jàngal buur ba niti Lat Joor daal di xam ne dafa bëgg woon nit ñi ne leen Lat Joor taxu koo jóg la mu waxoon ne buuru àddina du dox jëm ci moom ba tey ca loola la nekk Lat Joor daal nag léegi ma jaxate talaa nanu tecc li suñu kóor daal ne waaw kon nag waaw yow day jaam yi nga xam ne danga ñëwoon fayul bar takkul sëy deful asaka te ajiwul màkka lana waral nga wax ko mu ne dañ leen a tooñ mu di ay jullit te warul a jihaar ak ñoom ñu jàpp leen ñu ne ko at de Ahmadu Seex moomu kat xamle nañu ne dafa woote woon ak yonent ne yonent la kon nag deretam dagan na mën nañoo xeex ak moom jihaar ak moom rey ko te alalam ku ko lëy sañ ko yóbbu mu ne leen ana bi leen ko wax bu jaxate dala ne ko moom kat waa Kajoor a wax loolu mu ne ko waa Kajoor kat doy ñu seede ci moom bu mu delloo ci téere yi ndax ñoom la ñuy xareel kuy xareel nit mënatoo koo seede mu ne kon nag waa Samba Sadio ko wax mu ne ko waa Samba Sadio it xamuñ ci dara ndax ñoom ñu lu xew dañoo gis rek gawar yi jóge leen penk ñu jóge leen kaw daal di daje di xeex amatul lu mu ca teg mu ne ko xam ngeen nag bis boobu bi loolu amee te nga xam ne ma jaxate kala nee na ba yow sama doom ji doon nañ la jàngal di la woon yoon léegi yaa ngi raw yaa ngi gën a xam yàlla jiitu nga nu fa moo ngi topp ci sa gannaaw daal ne pat xam ne wax ja dog na foofu fiñ bi daal di jóg dem keroog bis boobu la daal di xam ne nag muy Lat Joor muy ma jaxate kala ku mu ci doon jàpp nga te njàngat ci moom te fekk na booba yeneen doon sax ne xam ngeen xew soo ko xewoon ci Mbàkke Bawol bu mu jógee Mbàkke Kajoor ba tax mu gàddu ko foofu dem Daaru Salaam fekk na it booba tubaab yi amaguñ ak moom jote waaye ba tey ñu ngi am ci moom tuuti looloo di ko mu daal di ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fekk na boobu murid yi gis nañu lu fees seen xol ci aw meloom ak jëfam ak waxam ak kàttanam ak ngëmam yàlla ak dëggam àddina ak yeete bu ñu leen di yee ak li muy def ci seen xol te xamuñu nan la ko ci defee te dara mën koo dindi te kon ko xat ba def sa xol gisatoo dara lu dul yàlla ak yonent bi sëñ bi amatoo ci àddina ndeer faaleetoo sa bopp faaleetoo dara bu dul gis yàlla rek xool ko teg ci sa bët mu di loolu la ñu leen génnee di leen dóor ñoom ñi daanu jël li di taal ay sa dugg ci biir di yéeg ci kaw garab ba àgg sa ñoom fa la jiital seen bopp daanu faxasu jëpp waaye biñ leen jàppee di leen métital nangu seen i kër nangu seen i alal def leen li gën a tiis bu mu dikkee di ko ko diis ñu ne leen war ngeen rus loolu saaba yi ñooy seen i baay def nañ leen ñu ëpp loolu nit doomu aadama gën na yàlla ñu fab si teg ko ci kaw boppam di ko siyee ba mu xar ñaari gaal bii gaal daanu si bii gaal daanu bii te taxul kenn ci ñoom bàyyi diine da nga nekkoon wala nga wàññi ca dara te ñooñee kat yéene leen bañ kon nag bu ma déggati kenn koo xam ne kii am na lu muy tawat wala lu muy jàmbat lu mbir tiis na ngeen ko def bànneex loolu la moo doon kon meloy saxaaba yi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon meloy daa ñi nga xam ne tegoon nañ ko bët te gis ko xam na mu demee ci ñoolu yàlla ak bàyyi àddina ak bàyyi lépp dugg ci boromam ba mu dugg seen xol dugg boo xam ne moom na ko ba dara defu ci te waccalu ca dara àddina waccalu ca dara ndey waccalu ca dara bàyyi waccalu ca dara lenn lu yàlla ak yonent bi bañ gisee loolu ñu amee melo woowu tax boobu ñu saxoon ci melo woowu moo tax ñu doon noon jamono yooyu saxaaba yi nga xam ne ñoo toppoon ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma kon gannaaw nag ñooy di téere bàyyi ci diine te mu ne ñu ngeen leen roy alquran dafa wax ne muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffari rahamaa baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwanan siimaahum fi wujuuhihim min athari sujudi dalika masaluhum fi tawrati wa masaluhum fi linjiili su borom dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaa ñi àndoon ak moom jaar ci aw yoonam te di ko roy te di ko bàyyi mukk
moo ni ne seeni mandarga lu fës la ci ñoom kattan bi nga xam ne mooy kattanu ngëm ci seen xol bu feeñ ci seen i xar kanam ngir bari sujjóot bi sujjóot di jaamu yàlla yërëmante bi ñu yërëmante ci seen bopp ak wan bi ñu gën a wan gannaaw adduna ak bëgg bi ñu bëgg yàlla mu wane ne mandarga yooyu suñu borom saxal na ko ci tawreet saxal ko ci Injiil saxal ko ci alquran daañu ñu amee woon melo loolu lan la ñu ne ñooñu ñoo di seen i bàyyi ci biir tànk yi ñu dëggoon ci ngeen war a dëggaat ci ngeen war a jaar ndax suñu borom azza wa jalla bu mu sàkkee doomu aadama teg ko ci kaw suuf daf ko boole ñeenti noonu yoo xam ne suñu toll guddeeg bëccëg ñu ngi xeex ak moom mu di bakkan daf koy xiir ci li mu bëgg te du ko xiir ci lu koy jëriñ ñu mucc mu di seytaane bi nga xam ne dafa njàmb waxtu woo xamee ni ñuy def lu baax jot na mu di la ko woyofalal dugal tàyyal ci say cër di la jox ay lay yoo xam ne moom nga war a lay ba bañ a def loolu le boo ko dëppee bëgg tàbbi ci jëf ja mu dugal gaawantu ci sa xol boo bañee gaawantu ba sellal jëf ja mu wan la sa bopp ne la yow mu mën gis lii nag yaa jëm nit ñi nga daal di fonk sa bopp daal di defe ne dara nga boo tam koy dem dara mu di bànneex mu di adduna ñooñu di ñeent noonu yi nga xam ne ñoo bet doomu aadama ci yoonam ni mu jaaroon jëm ci yàlla ñu dogale ko te feet mot lañ ñun nit ba jaar ci këram waan bu jëy du àgg ci boromam du mucc ndax Sëñ Tuuba xam nga ne jaam bi suñu toll war nay xalaat ëllëgam war nay xalaat ak lu jëm waaw ndax nit dana farlu ci ragal yàlla farlu ci liggéey farlu ci jéem a xam lu ko yàlla teg bu nga def lu mu mën te lu tax mu xam ëllëg lan moo di mu jëm ndax gis nañu borom yi cër yu bëri borom yi may yu bëri borom xam-xam yu bari mu dem ba kawe ba ñu ñëpp def ne ñii ñoo féete kaw ñëpp seen mucc bi laa qadar Allah wala tanha wal iyaadu billahi illa loolu mooy li nga doon ku ñuy wax Balaam ibnu Baura mooy li nga doon ku ñuy wax Birsiit ndax Sëñ Tuubaa nee na fa'alatuhu daqiqatun laysat tara kayfiyatan laha alladi tadabbara yuliju fi layli nahaarahu kama yuliju fi nahaari laylan asama nee na jëfitu borom lu xarañ lu sew la loo xam ne lii kenn mënu koo xam day dugal guddi ci biir bëccëg di dugal bëccëg ci biir guddi maanaam ak njëggalam daf koy dugal ci biir bàkkaar di sa bàkkaar di dugal ci biir njëggalam moom jaam bi dañ koy sàkk kenn fekk bu ci kenn fekkuwu ko kenn dimbaliwu ko te la ko ci seet lay def te moom ëllëg moom tey moo xam ni jaam bi nekk ji ëllëg kon nag nit ci war na ragal boromam war na ragal boromam tey seet ñëpp war woo xam ne yoon nit ci la mu jaar daan ko waxtaane ci kanam ci incha allah dama bi kon kon bi nee na war nay dugal ci boppam tolluwaay bu tiis boo xam ne ci kanamam la nekk mu di génn ko root foofu root bi génn ci doomu aadama tiis na tiis boo xam ne te ay secret la yoo xam ne kenn xam ku dul suñu borom ndax bés boo xamee ne ñaari baaraam yi day tànk commencé na sedd da yaram bi di sedd mu diis benn fekkali ko bis boo xam ne dana taal safara woo xam ne dana wex wextan woo xam ne mu def ko misaal ndax ñaari cosaana fa daje jëmm ji nga xam ne man la ci suuf la dëkk waxtu mu dee xewee day dellu ñu di suuf ci mu dëkkoon roo nga xam ne minal malaki la'laa ci aadamul malakut la bokk day daal di dellu ci moom it jéem a dellu comme ñëwaan comme jógewoon muy asamaan ak mala la'laa ci la jubbi ci la dëkk loolu moo tax doomu aadama bi di bokki ba di xool asamaan booba roo bi moo war a ñibbi ka mu dëkkoon jëmm ji itam war a dem ci suuf moo tax muy diis dem nag moom la ñuy def suul ñoom ñaar seenu teqali ko lu mat di xalaat la waxtu woo xam ne moom tàmbali na di génn ba fa muy génnee doomu aadama bi dana ci jaar yoo xam ne dana mat fukki junniy jaar waaye yoo xam ne ban bu ci nekk dana yàggee ci moom ne junniy at doonte gaawee na ci nit ñi neggee nga ci bët itam foofu la mat ne xalaat daan bu nee ba ci kanam daan wax lan la ak sëriñ bi def ak lu mu mën waaye wax ñu leen a xamee ne loolu la bokk na ci yi nga xam ne ñu si ñëw nit te xet li jaam ñi indi leen leeralal nañu jaam ñi mbóot yooyu ak xew-xew yooyu ngir ñu xam nag suñu borom ak sañ-sañam ak moomam bu muy moom jaam ak yi nga xam ne lu ko neex def lu ko soog mu def ci moom te dara di ko sa dikk ndax bu fekkee ne jaam ñi nga xalaat loolu di xalaat taxawaayam ci kanamu yàlla tabaraka wa taala nga xam ne mooy almalikul jabbar nga xam ne laa mu àq ba ñu xaq bi ñu xat ta atte keneen dootu ko seet ala kulli shay'in qadir lu nekk la man dara tawu ko dara dañu kenn ñeemul dara xeebul dara nguuram bi
lépp topp suuf bu nekk fa mu tegu xam na ko mu tegu la fa laaj xam na ko xobi garab yeeg mu toll ak reen yi ak malaayika yi malaaka mu ci nekk li nekk ca xel ak picc yi ak yeneen njanaa yi ak mbindat yi lépp bu ci nekk la ko tax a jëpp ak fa mu jëm ak nu mu ji ak lam ca nam na lépp bu ñu teew te su borom tàkk ay jaam ñoo xam ne jox na leen ay cër yu mag si loolu la kon bu jaam bi xalaatee taxawaayam ci kanam foofu dina xam ne jaaxle boobu mu jaaxle moo tax ñu wuti sëriñ bu mat sëriñ ci kaw loolu ni misaal lan mooy al muridu saadiq daan ca àgg ndax sëriñ ci boppam dafa am ay charte am ay teggin yoo xam ne daf ko war a matal ngir mu mat sëriñ naka noonu taalibe bi itam am na ay charte am ay teggin yoo xam ne war na matal charte yi mat teggin yi bu ko defee sëriñ bi nangoo ci biir ak ci bitti ak njëbbalam loolu nag ñu ci nekk bari di bari mbir yow man ko waxtaan wi dana war a yaatu dañ ci nekk rek moo di nekk am na ngant yoo xam ne dafa dak ci sa lii di am yéen bi wax soo xamee ne yàggal na wax ci kaw rek dal di am ñu ak mbokk yu metti noonu yaa yàlla suñu borom paafara Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu su woon na turbiyee jàng ñi maanaam dindi lépp lu bon ci ñoom lépp luy waral ak texe bi ci ñoom mu dindi ko bu del ci seen xol lépp luy tax a texe moo di sopp yàlla ak yonent bi ak sopp sëriñ bi mu xam la itam ne fépp ku aju ci moom sant na nga xam ne say farata te jëli ko mu wax moom ci wetam ne warlu na dana bind ay taalif yoo xam ne farata yooyu yëpp ngi ci ak sunna yi ak defin yi ba dara di ko ba nga xam ne li mu bind ku ci yem nga jàng lépp dara du la manqué ci sa jàng dara du la manqué ci sa baatin boo ko jëfee xëy bi lim ci nekk lépp ba lim ci jóge jàngale ak xamle ak yare la fi nekk woon dafa daan bind ci xalimaam di joxe ñuy jàng dafa daan tomb ay tomb njur bi yee nit ñi di leen xam loo bon boni jamono ak yàq-yàq ak pexey seytaane di leen ko wattandi ko lool dafa daan rëdd ay rëdd bu ci yeete dafa daan joxe ay misaal yu bari di waare dañ leen misaal yi mu daan joxe yu bëree bari la daañu faral di dégg ñu wax ne bu ñu nekkee gànnaar bokk na ci misaal yu bari benn ci mu di bu waxtu yi baree di dem te duñ leen xam dara ñu loolu ñu def ñu mbiri làmb yi daan def boobu moo di watu ay pap ak juri ak ay paraara yooyu la waaye buñ demee ba tori xam ngeen ni àll gànnaar mel ñu réer fekk na nag sëñ bi mas naa taxal lu matt yu bare jëkk si ba benn gis benn sa soog ñu dajal ñu ko ci pénc mi ne nañ ko taal buñ ko taalee jëneer ba réeréeréeréy ba fekkal di ko seen ñu jël daataan jot gaa ñooñee watu woon watu si yooyu juróom ndëm yi ak si ba si biñ nuyoo ñu ñaari kéemtaan yoo xam ne kéemtaan la bu Sëñ Tuubaa def te it yar jaam ne ak yée leen rek bokk ci ñu ko ci dugal ñu leen laajee ñu leen mu yéen na ngeen def ba ñëw ñu ne moom de dañuy ñu loo nag daañu sàggal ñooñu le mu ne ni ngeen def nag ba xam béréb bi ñu ne ko ñu de safar woowu ñu taaloon moo ñu dindi ndax am fépp ci réer samaraan yi dindi fu ñu koy waxee benn lu mel ni ñunk ndox ca kaw kub ga ñu di ko ne muy tële biñ ko dóoree ba mu daanu dee ñu xool ko nag ci kat ci ndax la dund mu ne ndax am lépp loo bëgg ko la jaawalee moom ñu réel bu ko ñu loo nga xam ne yéen leen kon ci ñaar yooyu yëpp loolu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum képp ci liru ay nit yaa ñoom a bokk al mar'u ma'a man ahabba loolu lépp sëñ bi daf ko daan yeete ngir ne nit bañ a fooy boppam ndax jëmmi doomu aadama lu yàlla diisal la def na ci biiram lu diis lu am solo waxtu wu ko jaarale fu mu war a jaar tooñ na yàlla tooñ bu rëy ndax liggéey bu rëy boobu mu liggéey dund jëmm ji mu doon jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam def ca xel def ca xol boo xam ne ndabal xam yàlla la di ndabal leer
nit ki walbati ko jëfandikoo ko ci loo xam ne lii seytaane la jëfandikoo ko ci loo xam ne lii naqari yàlla la toll na toll bu mag a mag boo xam ne bu ëllëgee dana gis na mu toll ak fa mu toll ci yàlla kon sëñ bañ na kuy nuru ku sàggan bu jógee ci loolu taalibe bi war na xam ne xàq sëriñam lu biis la ci moom te mënu koo matal mukk mënu koo matal tax sëriñ bi ab taalibe bu alal ci moom bu alal ab liggéey la ab yen la ab coono la képp koo xam ne jàpp nga ko alal bu keroogee da nga xam ne njuumte la ndax am na charte yoo xam ne képp ku ndajewul ci yow boo ñu doon ajjee lekk ko bu keroogee te amuloo añ boo fayee ñàkk gor woowu nga lekkoon da nga am tiis woo xam ne da nga rëcc boo xam ne rëcc du ko mën a weesu bu fekkee ne rafet njort li ci dugal wala da nga woyofal mbiri yàlla wala da nga gàtt xel wala da ngay toppandoo ndax bépp jaam boo xam ne dikk na ne la aslamtu nafsi amuloo añam ëllëg yewi woo ko mu seeti feneen nga gàllankoor ko ba yowmal xiyaam amuloo loo ko fayee bu keroogee dana jàpp xàqam ci yow dana jël xàqam ci yow de ndax sëriñ Tuuba wane na ci Masaalikul Jinaan sëriñ bu mut sëriñ nan lay mel sëriñ bu mut sëriñ taalibe bi jublu ko ak mu dëdd ko la yemale di ko campagne di ko propagande suñu ko sañ a campagne mooy mu leer ko ne moom rek moo mën a yëwénal mbiram te bu ko fi weesoo di gis feneen fu mu baaxee mukk loolu yërmandeem dina tax mu xëcc ko waaye lu dul loolu bu ko woo ngir njëriñal boppam ndax nee na bari na sëriñ boo xam ne boo teggee beneen sëriñ si moom mu naqari ko lu waay baax boo ko teggee si moom donte moom xamoon na ku baax la it mu naqari ko waxtu woo xam ne ni wacci nga ko fa dem wuti feneen mu am naqar nee na nag kooku ay ko ne dal na ko ndax bu fekkoonte ne muccub jaam bi rekk ko itteel kon mucc gi na ko amee ci moom na ko amee feneen ñoom lay yemale képp wala yu bari bi ci xaali abat loolu tax sëñ Tuuba xam gi mu xamoon lan mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci ndigal la sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifatul am li tarixatil muridiya yal na fi yàgg lool te ànd ak wér sëriñ Xaalit Mbàkke xalifab maam Cerno Birahim borom Daarul Mooti sëriñ Xaadim docteur xalif sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke sëriñ Koso Mbàkke xalif sëriñ Moustapha Absa Mbàkke ci teewaayu sëriñ Mbàkke Koso Daarul Mooti sëriñ Koso Sekk Wakkaana Xaqan moo leen di woo ci fukkeelu édition sant sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul yemook samedi 5 avril 2025 ginnaaw korite rek ca ngaay jiite sëriñ Koso Sekk Wakkaana Xaqan nii mi ngi ciy woo ñëpp bàyyiwul kenn benn ak ñenn di ci woo li ko dalee ci njabootug Cheikh Moustapha al Karim ba ci Cheikh Mouhamadou Murtada li ko dale ci njabootug Cheikh Modou Awa Balla ba ci njabootug Serigne Khalid Mbacke mi ngi woo ñëpp bàyyiwul kenn programme ba nii lay tëddee bu nu xëyee daanu jàng alquranul karim comme ni ko Serigne bi bëggee 14h julli berne 19h ñu def njàngum xasida mi ak ay jàngkat yu mucc ayib Serigne Khadim Mbaw mu neex mi baat lool dana fa fësal yéeneem ak Serigne Mouhamed Mbaw asayit ak kuréelkat yi nekk ci ngaay yépp 22h cérémonie officielle waxtaane ak bokk waxtaane njàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bis ba ñu tuddee ko ñu baax bëgg lu baax tey def lu baax Serigne Saer Gueye Thiès directeur de la maison de l'Outil El Hadji Moussa Kare Gueye bu Mexe Mame Thierno Cissé oustaz mu baax mi lool te bari xam-xam responsable Pastef ngaay waa jub-jubal jubbanti Serigne Mohamed Mbaw ngaay ñii la ñu parane bis ba waaye ñu tuddee ko ay soxna yu baax maanaam marraine ya soxna Ndeyloo jëwriñ daayira soxna Astu mu Serigne Fallu Mbàkke
ngaay mexe ki baax bay séddale baax amuk taalibe te bëgg lool Cheikh Mamadou Fadil waaye bis ba ñu cay hommage ñi fi nekkoon liggéeyal yàlla ba wuy ji borom bi Serigne Bada Seck di wayjur ci Serigne Koso Seck mi taxawal bis bi deenu ko ca fàttaliku di ko ñaanal Serigne Daaru Seen Touba Baye Mor Diop Ngaay Serigne Ahmadou Tafsir Sugu Thiam Ngaay mexe soxna Safeetu Dieng Ndar di ci fàttaliku njabootuk soxna Seynabu Thiam kon mbokk yi bis baa ngoog bisub cant bisub fàttaliku ak i ñaan di bisub Serigne Koso Seck wa kaana xaqan sant jàmbaar ji def ci moom lu ko kenn mënalul Serigne Touba ak borom Daarul Moxti yamook samedi 5 avril 2025 ca Ngaay jiite Serigne Koso ni mi ngi leen ko yëgal te di leen ko fàttali te di leen ca woo te cay sàkku seenub teewaay day ñaan kull ku ca teewu mbooleem lu sëñ Bamba sédde Cheikh Ibra Faati borom Daarul Moxti sédde ko Serigne Mbàkke Koso yàlla bu la ca kenn ëppale